lay lay jàmmaaro sayu xaram metteeg bésub keroog ku yay jàmmaar mer gay fanaano galle ma bay joojo fari yal nang fi yàgg lool gumbaaga waggaat maa reng ma jóg njëkk koddu paan mu mor ma jigéen ne nga njaareem gunda moona maar gay baayam galle galle Seyli galle ndeysaan ndeysaan ku man sa morom da koy door bare lay lay galle ma mbay jooju fari ndeysaan sama doom jee woote sama doom ji la ñuy bégal mbay ndeysaan sama doom jee bëgg bàjjanam sama doom jee bëgg baayam sama doom jee bëgg bokkam ak Sénégal ndeysaan ay sama doom ji waroon nga maa fekk wër mbay ku man sa morom da koy door mbare lay lay xanaa baax ñoom ñoo ngi yor Mamadou Mbaye Garmi mais turam kulo la kulo ah boobu tur garaaw na kulo maanaam mooy Claude François d'accord waykat la woon c'est un chanteur ndeysaan Mamadou Mbaye Garmi dama ko si waajuram Cheikh Mbaye moo ko jur Arama Diagne ndeysaan mu jàngee biscuiterie bii ndeysaan ñu war a bàyyi normalement CM1 la war a bàyyee mu teel a bàyyi jàng mais mu nit ko am jom ndeysaan te dafa am liggéeyam ci den menuisier métallique jógee naa la mu liggéey ah moom menuisier métallique la woon menuisier métallique tubaarkàlla dégg ngeen loolu kon moom dafa am métier mu nekk foofu ba muy faral di fréquenté ka Doudou Issa Niass Doudou Issa Niass moo doon maire biscuiterie te mu génn àddina ndeysaan ko yàlla yërëm mu koy fréquenté mu de fréquenté Aziz Tall bu newoon Lonase Aziz Tall bu newoon Lonase waaw mu jógee foofu yàlla xam nga rek yàlla bu tracé seen mbir dëgg la ne l'homme porte son destin autour de son cou comme un collier dëgg la tubaab moo ko loolu dama wax ma tubaab moo ko wax dëgg la Amadou Mbaye Garmi sama doom vieux mbay noo maase ndeysaan booba xale bu tuuti la Amadou Mbaye Garmi daf daan taxaw fii ci train bi ñu wax train ngelaw booba duggagul ci média yi boobu ma ngi jàng lu waroon muy dugg ci ñëw ci wetu train ngelaw pour rek ma génn dugg sama oto Amadou Mbaye Garmi ni gis naa tey Hadj Mansour Mbaye oh Amadou Mbaye Garmi di mbokk mu xam ni sama digganteeg moom yàlla rek laa koy seedeel sunu ma doon laaj tey parmi les 14 millions sénégalais boole ci sa sama doom yi toog ak Mansour mi xam ne Abdou Aziz ko jur noo bokk ndeg baay ñu ne ma ku la gën a bëgg parmi les 14 millions sénégalais damay wax ni il s'appelle Amadou Mbaye Garmi sama doomu xol la. yàlla ma laaj ci koo xam ne réew mi ko bokk mu amit loo xam ne moom la nit ñuy wër nit ñuy wër te kenn gisu ko moom da koo dese mooy xol bu baax ndeysaan kër bee baax ndeysaan ba pare Galle Ma Mbaye joojo mu xam ni mu juddoo ba respecté boppam jërëjëf lépp lu ñaaw baa lu jubadi doo ko ci gis déedéet mu bëgg nag ay bokkam ndeysaan te yem fi mu war a yem ndeysaan ëpp lu yëfu dafa yem rek fi mu war a yem bi mu xamee ñu ko doon ñi mu doon xam naa ne daanaan doon yaa daan tax ci buntu kër waru fas ñu taral la dëgg la moom loolu la doxal jërëjëf Mbaye fexe na ba amante réew mi jàmm fexe na ba du wax lu ñaaw ndeysaan fexe na ba li boole nit ñi ma mucc na ci xaalis ak a gore ak ay gibul piir ma xarit la démb nag ndeysaan ndaxte jamono jooju xalaatuma woon ne dinaa nekk maire ndeysaan ñu àndoon bokkoon ay activité politique ndeysaan ñu nekkoon ay tout tànk nekkoon ci ay jeunesse socialiste ndeysaan ne li ma xam si moom moom nit ku baax la
jërëjëf Samb. li ma xam si moom. mooy nit ku généreux la. jërëjëf Samb. généreux nag du joxe alal. déedéet. généreux mën a partager la. jërëjëf. mën a wax lu baax. mën a def lu baax. te mu nekkoon nit koo xamante ne ni mu mel tey noonu la meloon. jërëjëf. day dajale rek. jërëjëf Samb. wax bu rafet la xam. luy dajale ay nit la xam. luy boole ay doomu aadama la xam. mu nekk nag bokk ci askanu ngéwal. ndeysaan. waaye nag. mu nekk ci noobul nag. très bien. parce que doo dajee kenn ku la ne jéppi naa Modou Mbaye Garmi. si. doo ko tasee moom parce que sonalul kenn ci ñaan. jërëjëf Samb jërëjëf. sonalul kenn ci ñaan. loo ko may doyloo na ko. boo ko mayul sax mu tàgg la ba ñu defee ne jox nga ko àdduna ak li ci biir ndax ngor gi ci moom. ndeysaan. loolu moom biir na ma ne xam naa ko ci moom. jërëjëf Samb. Modou Mbaye Garmi ndeysaan. bi ma koy xam boobu nekkul alaaji man nekkul alaaji. cey. xamante ne nag lu mat ñaari at. doog a ànd. ndax dañu tase ci benn kër. suma juumul yaayu Awa Konaté la damay fàtte turam fii ci HLM. dëgg la. fii ci garasu Guédiawaye. dëgg la. ñu gunge ma ànd fa ak sama benn xarit mu ñëw fekk ma fa. boobu ñu ngi dëgmal gàmmu. ndeysaan. mu ñëw ndeysaan def yi fi géwalam. ndeysaan. comme sama mbokk la. te xamante wuñu ma daal di cogg ci wax ji. ndeysaan. ma coggee ci wax ji mu jële fa teraanga. ndeysaan. dem. ñu fasante na. ndeysaan. waaw ndeysaan. muy ku neex a àndal. dëgg la. ñu ànd nag ci ngor. ànd ci ndax dañ daan ànd. daan wayaani. suñu wayaanee ndeysaan. ba ngoon jot. boobu amaguñu oto. ndeysaan. ñu séddoo. mu jël taxi dem ma jël taxi dem. seen commencement. waaw suñu commencement. ndeysaan. bu musaan ñëw itam da daan ñëw fii sama jabar ji nga wax ni. aw baal aw baal. moo ñu daan toggal añ. ndeysaan. boobu benn néeg la am. yow mii. cey. boobu benn néeg la ñu am. maa ngi moom bu musaan yeewu rek. day ñëw ci kër gi. ndeysaan. ñu toog di waxtaan ba añ ba pare. daal di sol suñu mbubu génn. dawal yàlla. dëgg la. yàlla di def. ñu sunu ànd di dem. wallaay di dem. ba ma am ci doom ci diggante bi. ki ma ko tuddee. am na befim daaw. wallaay ren lay def seconde. waaw waaw. mooy xale bi leen mooy gis. xale wallaay ndeysaan. moom itam ki ma tuddee. fukki at ak juróom li ko manqué bëriwul. bariwul déedéet Lamine Thiam déedéet wax dëgg yàlla. maa ngi moom nag dañuy waxtaan ci WhatsApp beeg yëpp dañuy waxtaan ci téléphone. dëgg la lu papaam dul yëpp kenn du koy mooy saay ma woo ma wala saay ma woo ndeysaan ndeysaan sa turandoo. waaw sama turandoo. dëgg la ndeysaan. ñu doon loo xamante ni daal. muy réussite boo xamante ni nag. histoire war na ko retenir. dëgg la waaye parce que nit ñi. dañu dul. peut-être analyser. dëgg la. mais ci histoire u Sénégal. waaw ci histoire u Sénégal. dëgg la papa. man. Dongo ak Amadou Mbaye Garmi. ñooy géwël yi ànd tuddante doom. ah bon. demal kër géwël yëpp. ndax di nga fa fekk seen tur nga ne ko noo tudd ndax xaritam la ko tudd. si. xam nga Aram Gueye waaw. moo jur papaam. wax nga dëgg. maanaam maamu la. wax nga dëgg. tëdd na 10 ans période 10 ans fukki at. sama papa Aram ndey sama maam Aram. sama 10 ans. ndeysaan. moog sama yaay ñu ko doon yëf di teg. ndeysaan. maam cofale si moom. gis nga Garmi sax lii mu mun. fay bi yëpp moom rek ma ko mun. munu ma ko kenn munu. ndeysaan. alors maam bu mu naan topp. te maam daan ci ay ngénte yi. bu koy topp. loolu moo waral lii yëpp. mun ma lii Garmi def bu ñu wax sama xol damay wax dama naan nii dama koy xool. ndeysaan. xam nga yàlla bu dëkkalee fii. kenn musu dara. moom dafa soppoon quoi kii Mansour Mbaye. Alaaji Mansour Mbaye ko soppoon. d'accord ndax waxinam. d'accord daan dem pour gis ko sax. d'accord daan jógee fii dem fii gis ak Mansour Mbaye. ndeysaan. mais soo xoolee ni mu waxee sax. soo ko méngalee Mansour Mbaye. xam nga yàlla nee naa yàlla bu la tracé foofu ngay jaar. ndaanaan yombul. ndeysaan. daan ko tudd ñu bëree bëri. waaye du nu ndaanaan. waaye Modou Mbaye Garmi ndaanaan la. jërëjëf Mbaye. bëgg ma nag sopp ma. su dee animé ba teg Jabu Seck la Saint-Louisienne. baa mu teg Fambaye Issa Diop. baa mu teg le regroupement des grands griots. baa mu teg ñeneen ñi xam ni ci dëgg-dëgg ay ndaanaan lu di Kiné Soda Mama Ndeye Fatou Mbaye Daaro
su chara rek dañuy wax ni Alaaji Mansour Mbaye moo toog ndeysaan Amadou Mbaye Garmi le président de la République Abdoulaye Wade dafa ñëw jaale sama soxna Ndeyanta nu wax ba bëgg dem ba protocole bi bëgg dem Amadou Mbaye Garmi ni président may ma président toog mun ko dama lay yëgal nii lépp loo ma sa jox communicateurs yi mu jaar ci sama baay Hadj Mansour Mbaye jot naa ci. maa mbay jooju fari. ndeysaan boo amul fulla loo mën a am te amul fulla jeena. dëgg la fulla jaa bari. lay bay dëgg la. mu boole ko nag ak ngor. ndeysaan ba yaayam gaañu ma. sama yaay Rama Jaañ. waaw. ma ñëw ci dëj bi. mu wóor ma ni. dee aayul ba ko ñàkk jom aay. laa ilaaha illallah. waaw ma toogee ci dëj ba xool xool Garmi. xam naa loolu mun naa ne biir. dëgg la ci moom. wallaay dëgg la ci moom Mbaye. dëgg la ci moom. dëgg la. ma gis ñu ko taxawu. dëgg la gis ñu ñëw ci dëjum ndeyam. ma gis ko it keroog ba Nogoy Bay gaañoo bàjjanam. ñu gën a sama bàjjan Nogoy. mu taxaw rek. mosul dellu ginnaaw benn yoon Garmi mosul risqué. déedéet mukk. dara du asaar ci Garmi mukk Mbaye. ma di ko ñaanal yàlla. day yokk nag ndax ñaar yi tax cat am du ko ci dal. waaw ndax ceebu jën ak kilo ji mu ku ko bëgg a lekk foog nga fot. sama doom di lekk dara lu ma am jox na ko. kër gi musu ko fàtte. ndeysaan teranga bu ñëw mu dóoloo si kër teranga bu ñëw dóoloo si kër. ndeysaan ne ni ku baax. ndeysaan ku yaatu. ndeysaan boo xam ne quoi ñëpp ko xam. ñëpp ko xam. ñëpp ko bëgg. soo seetaan am soppeem. ndeysaan lu ko ci koñ mu ñëw musul manqué lu ma ko wax mu ñëw. ndeysaan toppatoo famille toppatoo jabaram toppatoo mbooloo mi yëpp. nga xam ne soo ko si quoi da nga koy sopp da nga koy bugg. Garmi nag. Sénégal la koy gërëm. jërëjëf Mbaye. nii ma ko gërëmee ci ñun géwël yi. ni la ko géer ñi gërëmee réba jëwul réew mi. déedéet. Garmi. su déggee ñaar ñu jote. balaa am jàmm. dama jubbo. du koy mën formé loolu. xanaa li mu ko bëgg a tax. wallaay Mbaye. wallaay Mbaye. Garmi du fekk lu ñaaw. déedéet. du wax lu ñaaw. déedéet. du def lu ñaaw. ma di ko ñaanal. amiin Mbaye. bisam bii. amiin fu Mbaye. mu bés bii riif. dëgg la waay dëgg la waay maam. xëjëg la ma fay ñaay ma ngi la ma fay ñaay. ndeysaan. dama ngi la ma fay ñaay bay nu daala. ndeysaan. a tonte penn ma seer xare ba sene ca néeg ngay. ndeysaan. nuyu naa la. ndeysaan. nuyu naa la gale ma mbay jooy. jërëjëf maa ngi kontaan parce que dafa daw yaram yàlla na nga gudd fan maam maam yàlla na nga gudd fan yow yàgg fi rek lii rek dafa neex moo tax koo bëggalati rek na la ñaanal. Amadou Mbaye Garmi l'ancien gardien de la Constitution joxe ñu fi ay billets Makka ma seeti le président Abdou Diouf ñu ko Garmi amul te Garmi sama doomu xol la mu ne ma Mansour toogal tuuti Talla Cissé ngi ñëw mon chef de cabinet dañ la jox billet nga jox ko Amadou Mbaye Garmi. ndeysaan. Amadou Mbaye Garmi barki dem bi nu àndee kii le chef de l'État le président de l'espoir l'homme des grands projets de l'État muy le président Macky Sall Amadou Mbaye Garmi daf ko ni nun dey doy communicateur traditionnel yi waaye kii day doy nañu mooy sunu baay mooy sunu xarit Amadou Mbaye Garmi wax Aminata Mbengue Ndiaye bi xam ni moo def les communicateurs traditionnels moo ñu yóbboon Saly fa le communicateur traditionnel juddoo Amadou Mbaye Garmi ni ko Aminata nun day réccu wunu loonu doon booleeg Alaaji Mansour Mbaye Amadou Mbaye Garmi su demee Ndar baa mu dem feneen Sénégal yëpp bëtu Hadj Mansour Mbaye la ñu koy xool ndax cofeel gu mu am ci man tam ma am cofeel gu rëy ci moom sama dooma bàyyi la ma def xarit la ma def soppe la ma def te ñi mu maaseel génération ku ci ne am nga loo diggal ak Amadou Mbaye Garmi
muy ndaanaan nag ndaanaan yaa ngi koy xam ca conk mu béykee bu solo rek bu la rombee bu la waxoon sax ni kii mooy Amadou Mbaye Garmi daal di wax xale bii di dem mooy kat ndeysaan Garmi fi la nekkoon ba mu nekkee xale fi la nekkoon di liggéey kii ci Njaga Seck waaw Njaga Seck waaw bu mu liggéey ci Njaga Seck pare nag féetu ci kër gi rek nag Garmi nag wax dëgg yàlla suñu xarit la sama doomu ndey la bañ nañ ko ba koñ bi sax kuy wax dana ma sa xarit ndeysaan sa xarit la may wax dëgg yàlla sama nit la sama xarit la liggéey am na liggéey gir yi ngay gis ne sax moo ko moom kon nga xam ne kon li may wax lu wér la gir yi la wéere ne le moo ko moom kon kooku li may wax du waxuma waxi naka saay sama doomu ndey la sama nit la sama nit la sama xarit la lu mu am maa ngi ca atelier bi may liggéey nii yàlla ak moom moo tax parce que ba may jàng moom fii la atelier bi nekkoon man ma nekk ci man di duggagumoon ci métier bi dëgg la ma jékki-jékki gis ko mu nekk di liggéey métier bi neex ma ma dem jàngi ko jàngewu ma ci moom nag waaye ma jàng ko de ma jàng ko Garmi wax si moom dina yomb très bien jafewul ndax nit la koo xamante ni ñoo juddandoo fii moom fii la juddoo si koñ bi man ma juddoo koñ bee ndeysaan mais pratiquement man sama fii koñu Pape Madiama Fall yàlla def na sax ñi ngi këram waaw Pape Madiama Fall lañ toog nii waaw man ma juddoo en face koñu gaynde en face d'accord mais nag yàlla dafa def ñun man fii laa fréquenté très koñ bien bi ma nekk xale fii laa nekkoon loolu lépp na borom kër gi moo ko waraloon ndeysaan ndax ñun bi ñuy demee jàng ba suñu jàng demeewul noonu borom kër gi Pape Madiama Fall moo ñu récupéré ñun ñëpp yóbbu ñu atelier bu ko defee suñu wàccee guddi comme ñëpp ñoo bokkoon benn koñ ñëpp dañ daan tase mu nekkoon benn groupe ñuy ànd mais Mamadou Mbaye Garmi nag moom nekkuloon atelier Madiama moom dafa am feneen fu mu doon jàngee soudeur métallique la woon macha allah mu xarañoon si trop nag yàlla dimbali woon ko si vraiment waaw Garmi suñu grand frère bu baax la ñu nekkoon ak moom fii si garage si vraiment mu nekkoon si suñu mag yi nga xam ne ñoom ñoo ñu fekkee ba tey ñu gën a bëgg métier bi ñu gën a xam métier bi ndax moom bokkoon na si ñi nga xam ne ñoom ñoo fi newoon donc bi ñu ñëwee moom moo ñu jàngal métier ñun ñoo gënoon a tuuti si xale yi mais Garmi li ma lay wax ci moom rek nii mu mel la mës a mel Garmi lii muy def nii ministre métallique la waaw fa lañ jóge léegi ndeysaan est-ce que dégg nga li ma wax waaw fii liggéey bi moo ko joxul amul fii ndeys yow mii waaw dama jox ay 1000 cadres bu koy defar Modou Mbaye Garmi nag li tax ma bëgg ko mooy damaa bëgg nit ko am kóllëre te xale la macha allah kóllëre mooy nit moom loolu la am dëgg la bi may ñëw ci kër gi ndeysaan mu nekk xale Modou Mbaye ñu koy li ñu wax ñu koy may Oumy Gueye fekkewu ko daa ñëw rek ñu ne ko benn ko jabar ñu may ko jabar mu nekk ak moom ba heure bii muy nekk xale bu am kóllëre ko dégg ndigal man ne mu nekk fi mais ko jë aju ko jë sama goro moo ko yar moom maamam Aram Gueye mi bokk borom kër gi ndey ak baay ndeysaan muy benn jigéenam kon mu nekk fi maire bi nekk na fi tabaski bu jot ma nga Oumy Gueye am jabar bu ko nekkoon mu toog këram mais day bàyyi Oumy Gueye ca këram li maire bi dund yëpp fi lay jullee ci kër gi lay jullee bàyyi njabootam bàyyi lépp li maire bi gaañoo la door a bàyyi loolu te bu doon dund ba heure bii fi lay jullee saako ceebam manqué wul xaru tabaski papaam manqué wul lépp loo xam ne Modou Gueye Modou Mbaye da koy defal papam lu baax la tabaski bu jot muy ndi xar jox papa ni papa am jënd saako ceeb yi koor gi moo ci gën bu tasee xale ci mbedd mi sax dafa ne dëkk ci kër gi mun la kaay jox li na boo demee séddale sama bàjjen yi sama papa ñëpp jox leen macha allah kon xale buy def loolu macha allah tey jii télévision li muy defal xamu ko sax mi ngi door a def nag waaw ndax xale bii muy defal xale bu fonk waajuram la xale bu fonk basam la parce que xale yi dañuy dëpp di wëlbatiku su ko nekkoon changé ay parents te kenn du ci mën dara waaye ba léegi Modou Mbaye liir la ci kër gi bu duggee ci kër gi kon nag ñun dañ koy ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér ñu koy weer di ko weer mu fekke njëriñu njabootu yëpp ba Maodo mu ndaw mais di ko jëlale kër di ko yóbbu waay ñoom rek la ñuy ñaan waaw suñu doom yi toog ay doom lañu ñoom ñëpp koy taali moo bokk benn papa Modou Gueye baayam Modou Gueye mii toog moo jur Ngoy Modou Gueye mii toog moo jur Modou Mbaye ñoo ngi leen di ñaanal de gudd fan ak wér ko rek laa ci am lu ma wax kontaan amiin bàjjen
bañ ma koy may macha allah ñaar fukki at rek 20 ans laa am maa ngi moom nag ndeysaan boobu ba tey dara ñaawul te dara du ñaaw ndeysaan mu bëgg ma fonk ma faale ma xam man maay kan kon boo ma sawar laajee ci kooku aji dinaa ci sawar Mbaye Galle ci Modou kooku mooy jëkkër ji fonk jabaram ndeysaan fonki doomam ndeysaan fonki mbokkam fonki waajuram jëkkër ji bëgg jabaram fu mu taxaw siggi doomam fu mu taxaw siggi Mbaye Galle kon boo ma laajee dinaa sawar ndeysaan ci kooku jërëjëf ba may yóbbu màkka booba xale bu tuuti laa mu yóbbu ma màkka ndeysaan mu jóge màkka macha allah mu nga ne la ma ñu ne déet Saint-Valentin jot mu joxaan ma oto ñu ne déet at ma del si mu joxaan ma caabi kër kooku Mbaye Galle desalu ma dara kon boo la ma laajee ci kooku bàyyi Aji Ngoy bàyyi Maodo Garmi bàyyi Cheikh Touré Mbaye bàyyi Mati ma ca Amérique sama caat mi Lamine Thiam Dogo papay Aji Ngoy Ngoy menn Ngoy sama féete Ngoy mi ma bëgg ko kon boo ma laajee Mbaye Galle dinaa sawal ndeysaan jërëjëf Guèye turam rek defe naa dal na xel bu ne Garmi la nit ku xamante ne la ci jaar-jaaram ku bëgg nit jëriñu la ku mën a wax dëgg koo xamante ne bëggul ku ñuy tuuf munul fekke fu ñu tuutalee nit di ma wàccee boppam woyof bëgg ñëpp surtout nag li ma gën a neex encore mooy fexe na ba donn ndax mag ñi li ñu liggéey ba ci réew mi buñ ci amulee ñun ci tàggat dafay nax saay tonton Garmi turam rek la wuyoo wallahi azim Garmi vrai la chaque jour dama naan ko tonton Garmi yow kañ ngay mer mu ne ma ñaanal ma jàmm donc c'est pour dire mbaax bi nga xamante ni moom moo nekk ci moom xam nga ay xale suñu mënee nekk ak ku leen mag te dara ñaawul xëj na ci doxinu mag mi la parce que lépp am na noo xamante ne noonu la koy defee ba ku nekk mën a gis sa bopp ci moom mu ñemeel ñëpp boppam tey boo amee lu la nakari mën nga ko wax mu conseiller la te ñaar ak ñett du ko yëg boo amee lu la neex kazalika donc mu nekk nit koo xam ne am na sutura baax na man tonton Garmi duma ko sax mën qualifier chaque jour dama naan man moom ak Pape Cheikh dañ may jaaxal. Garmi mënumaa wax ci moom te defe naa comme ñëpp ndax li ñuy faral di wax ni nit ki ku lim léppam amaana mën nga koo catu waaye tey defe naa kenn mënul ñàkk a bañ a wax ci jëmm jii di Garmi ndax nit la koo xamante ni foo natt nit ku exceptionnel ki mu doon rek foo ko natt weesu na ko ci baax ci fonk doomu aadama ci mën a sagal nit lu baax loo ko waxal rek fekk na mu waxal ko doomu aadama yi Garmi du wax lu ñaaw man ci Garmi laa jàngee dégg lu rafet ak wax lu rafet loolu la nit kuy liggéey ci média ku mel ni man war a sàlloo loolu ci El Hadj Mbaye Garmi laa ko jàngee ma bëgg ko xeetu bëggeel boo xamante ni mënu ma ko expliquer sax ci ay télé wala ci ay reportage mais yàlla moo def cofeel bi ma am ci moom yëfi suñu borom la yëfi suñu borom lu jiitu sax may bokk ak moom TFM lu jiitu may bokk ak moom RFM yow loolu mën nga koo seede ci bi may nekk ci yeneen média dama doon bàkku toujours jamono yi may nekk Zik FM par exemple naan man maay président fans club wallaay bu Garmi dëgg la tonton Garmi yàgg nañ fii si télé bi jàmm rek li ñu si sekk ak moom dëgg la suñuy gis ñoo xamante ne moom ñoom ñoo maase sax on dirait que peut-être matuñu sax tonton suñu mag la mais tellement daf ñu féete taxawaayu mag ba ñun ñëpp cooru tonton lañ ko jox télé bi lu dégg lu dul tonton Garmi mu nekk koo xamante ne toujours si lu positif lay dox conseil yu baax wax ju rafet même parfois dañ koy tooñ sax am nay reportage yoo xam ne suñ ko defee fii ci plateau bu ko fekkeewee danaan du ma ci wax samay bët buggul gis lii bugguma gis lu bon buggul gis lu métti buggul gis lu bon buggul gis lu négatif lépp lu positif lay demee ba pare tout le temps man ne mosuma ko gis mu mer franchement tout le temps reetaan laa mus gis ci moom te dama koy sonal parfois ma woo ko guddi di ko coordonné ay émission mu ne ma lii du ma ko nangu ma ne ko baal ma rek olof dafa ne jikko karaw la foo yàgg tuuti mu fekk la fa kon kenn mënu koo nëbb te Garmi ba ma koy xam du télévision moo ñu boole ñi nga xamante ci ñaari tali ci sama ay kër xarit yu ma doon fréquenté ñoom day xujj xumma jikko jam ma woon foofu moom la ma woon Garmi noobul la moom tur wuyu na boroom c'est pas du hasard ñu tuddee ko Amadou Mbaye Garmi moom Garmi googu ñu koy woowee moom la doon
day rafetal rek ba ku mu woo rek daf laa bëggal lu baax mais moom macha allah lépp a ngi ci moom. li ñuy wut ci góor yëpp a ngi ci moom. Modou Mbaye ma lay laaj. Moussa Gueye nee na ma. ba ngeen demoon Bali zone 2. séeréer yi tëbali leen. nee na ñu toj bopp Alaaji Dramé yow foo jaaroo. nee na tamit. ku tudd Imaam Ñing. waaw ko yàlla yërëm. amin nee na da doon jiite ci weeru koor. waaw nga ne yow yaa koy jottali. waaw yow foo mujjee ak Imaam Ñing. yooyu rek ngeen dara xam ñaar yooyu. Rama Diagne maa ko fekk ci Cheikh. dëgg la Cheikh nag day gor soo xam ne kenn mënut a wax ci moom Galle Mambay jooju ba mu jeex. macha allah tabaarkàlla xanaa di ko ñaanal yàlla jànnatu firdaws. tubaar fa kàlla muy góor gu baax góor gu bari yërmande. góor gu civilisé nag. góor gu nekkoon ci ñaari tali di tolloo ki maasam. tubaar fa kàlla moom ñoom Samba Gueye Diop ñoom Moodu Kumbi ñu baax ñooñu ba ca gas taal ma ca Sandaga tailleur yu xew yooyu ñoom la maaseeloon jamono ak Mama Ndiaye jëkkëri Soda Mama ndeysaan ak ku ñuy wax xale ba caam Amadou Mbaye Garmi nekk na nit ku oyof macha allah nit ku neex a jëflanteeg nit ku am valeur nit la koo xam ne boo toogee ak moom doo doyal macha allah ci wax ju rafet ci wax ju teey ci wax ju dal ku ñu naw loola. Garmi man sama féete la waxaw man bañ naa ba sax lu ma ne ko sama mag man bàyyi laa ko jàppee ndax fépp fu ma bàyyi taxawu waroon taxawu Garmi taxawu na ma fa jàppale na ma yiir nañu yor nañu vraiment amuñu lenn loo xamante ni mën nañ ko reprocher kontaan lool si moom la ñu def. Alaaji Mamadou Mbaye Garmi moom mooy borom ñaari tali macha allah moom mooy borom ñaari tali parce que ñëpp la fa amal jàmm Alaaji Mamadou Mbaye Garmi boo ko musaane gis foo ko fekk mi ngi soccam boobu yiw sol 2 pièces am macha allah am personnalité civilisée respecté doomu aadama. man moom particulièrement man moom sama xarit la ba ñëpp dañ ma koo féetale lu mu am ci lu muy waxtaan wala dara xeebul benn yoon sama xalaat day may woo waxtaan ak man te xeebul sama conseil nag de lu ma ko wax mu ne ma ah macha allah Mbaye li nga wax rafet na noonu da lay def ay projet mag léppam man la ciy waxtaanal kon Mbaye dama koy ñaanal macha allah te maa ngi moom ñoo bokk bés bi di ko ñaanal Mbaye yàlla na nga dund ba fekkee sa njariñu njaboot gi ak sa njariñu sët yooyu nga xamante ne yaa ngi leen téye sa kër googu namuñu dara yaa tax tiituma sama fit demul yaag sama yaay ju baax jooju kon dama leen di ñaanal. di ñaanal suñu goro bu baax bi Alaaji Mamadou Mbaye Garmi Garmi nag boo ñu laajee ci moom dinañ la wax lu bari ndax nit la koo xam ni ku baax la ku am itti la ci nit ñi ku ñëpp bëgg la ci àdduna bi macha allah tabarakallah muy denc taawam Aji Mbaye Thiali macha allah ñu nekk fii ci biir Arabie Saoudite seetaanu ma benn yoon macha allah sama doom yëpp Sénégal moo yor sama situation yu bari Sénégal macha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla di ko joyeux anniversaire di ñaan yàlla ñu fekkee njëriñu xale yi gudd fan wér gu yaram ak Ajaratu Ummi Garmi ak xale yëpp bàyyuma kenn dina ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram. Mamadou Mbaye Garmi dafa nekk koo xam ne pour ma wax si moom sax du yomb parce que dafa mel ni Adja Ngoye nga laaj ma ah si yow yaay kat waaw loolu lay nuru parce que man maay Garmi Garmi mooy man gis nga Adja Garmi su ma ñëwee vacances ba agsi Sénégal su ma xasee dugg kër damay kontaan parce que dafay am yu bëri yoo xam ne dama koy gis mu dima ko defal te damay xam ne lii may defal yi ku dul man amu ko ci moom Garmi néegu biiram maa ngi ci biir su ma xasee dugg ci kër gi damay am viande wallaahi sama yaay sama tante yii mu fi bàyyi Garmi bu événement jotee seen xaalis sama loxo lay jaar seetaanul kenn saa bu xëyee mi ngi lijjanti ay mbokkam jéppuñ ko benn yoon Garmi métier bi nga nekk yàlla bu la ci kenn sut
sa tur nag danga kaa wuyoo respecté nga say mbokk am nga fulla am nga fayda téye nga sa soxna téye sa njaboot xiifu ñu mag téye say rek mu fi xalila yaa wujaabil wan saafi man sila yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala tabxiyaan xayfi mutaxawala sang baa nga madina sayyidil awwalina wal axirina wa imaamil muttaqiina ñool maa ka yaa leen gën ki nga xam ne na ala xuluqi wa zama waxtaaro bi xurbi wa kallama yow sayyiduna muhammad bi umri wa asri aydan xala wa daa ilay yadday xad saraf atuka ya rabbi bi jaayil waji anta fira lazi janna seex saadu labi wafir zunuba nasli wa walidayi wa zawji wa kullu muntawin ilay lu waay jàpp na beegen alaay kullu faat leen fadlalaaw